Alham Production. Dobe Pro. Do you daw ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. Hey gars, bataille sur Alham TV, micro d'or à la compétition 100% hip-hop. Qu'est-ce que gars, un rappeur de nous crazy now. Qu'est-ce que les filles disent? Mais ça a été vraiment. En tout cas, maintenant comme tu sais gars, on va passer pour le match numéro 4. Qui a maintenu mon moyen Tupac le boss contre Général Side. Freestyle. bul jaawle dëmbeeg nit bi fii général moo fii king bi ki yàgg buum te kenn du ko buum bi xale bu ndaw bi jaaxasee game bi freestyle Tupac de ñëppay signé nga xool ni un peu sa xol tilim ma tee ko fomp mënugoo liir ma jàng tëpp li nga bokk wet deetum Hervé Reve nga songu xeex ma jàpp la dëbb nga gis ma teg di muuma abëb waxal sa gaay nii nga maa ngi ñëw man la général walaay du ma raagal prime di ñëw de wàcc ko comme màggal iti di génn daal di lay tànkal teg la si jal bi Mike lay football ñëwal si kaas Mike lay fuural yow da nga tële Mike lay jàngal Tupac le boss de Mike lay jongal robin xel ni Mike lay rakista rombale xuuri la dagate pa bi di fasale zene di jaxase tapet di jawale man rek ma nekk fi fas yéene ko jëli ko ngira amul si tapet amul fii ragal doxu fi man du ma toog te du mandi man maa fi li sit te jaay la timide nangu sa gel nga daal di duli askan law bee mat affaire chemin de fer su ma romee nga mer hey fii da ngay pare fekk yëpp di la biw dafa gu ma dara ñoom ñëpp ñu nga xeeñ ku ma si pika ma pela yow boy da nga dof ba ma mer dof du dem Tupac bu dee wala mu ngi nii di woo li ngom pare kil seen game ñemee paaka pour ragal ma dee gënul bi ngay bëm dama nga tuul yow sax li ngay def moom dama dugul xuxaan ba pare di nga tëdd ak sa mère dëggu du fenn ku si paree ñu ey man daal comme karo bul seen tuun mën a raab mën a raag maay seen buur ku fi teg lu dul raab di nga dégg dul xaar ibil sa nopp nga déglu ma piqué sax man du ma tere dem fii da ngay pare fekk yëpp di la biw ñaata ar maa ngi raab amul ku ma ñama laal flow bee dooma raam ël fu la man boss maa neem foog seen gang foog gaay foog dama dee yàgg di tàgge ay rap du job flow up now xalaatuma toog dama pare pour job bang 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 Impro. ok impro démarré si intro te benn micro fils man ak yow du di yo képp microphone ba gis waa ji mi ngi may caméra sama flow wa gën a sut ba sut na caméra karaba yeah Tupac nigga damay nigga man damay simi veeri rek solaat gëm sa bopp nigga may teeg jàkkaarloog si sa marem nigga waxa damay jéem yow da ngay jéem di gën a fenn damay rap lu la yéem bilaay walaay dama neex gëm sa bopp rek ma ngay teg ba léegi impro la jàkkaarloo ok jàkkaarloog benn jeu de lumière damay rap mi gën a neex air baa ngi dugg si fenêtre bi ma nga teg ba léegi vide bi mi ngi naan ay cak ma gën a teg di ko teg ba léegi papa maa ni gën man mii man maay sa papa alma mic bi ma jëlee ko off de toj ko on te ënn cypher dafa di choc de aj ko lor romb cypher bomb lay def nii ko lor sama am ak teg sa boy dafa de is te teg si hooy su ma xëppee bëtu looy féppay boy te dara du tooy dañu xulli xel yi xeentu xel yi lépp li xeetu xam-xam xelu siisu nega du ma tere am ndam doo fi jam naa nii we xaati meen a kaani boo ma lekkee di nga deere soo ma nande di nga mandi jaf ko yeewu tee sinon technicien impro de lay teg bro de doo fi sekk tey sa daali dafa tilim nanga ko dem de siras boo dof dooloo dugg si man dem la yóbbu seeras maa la dàq rap te maa la dàq ndey de rap fii boo da dafa duggee si man damay man da amoon lu may ragal bit bi laa di ragal gu sooru songaat te da ngay dee encaisse ku Rhymes. wala lay jox benn rhyme si xorom. Yo, what's up my nigga yeah xorom si cin ma saf jox nañ ma rimu xorom Tupac ma nigga du ma sa morom damay teg ba léegi képp microphone yow yaay sama doom di ko teg ba léegi nigga man damay teg wutil morom ndax général su na sa level sama doom nga man maay sa père fils man maa fi ne gëm sa bopp di ko teg ba léegi nigga micro door la fii maa ngi teg ba léegi képp microphone si rimu xorom safal sa cin nigga man du ma sa morom fils nga man maay sa père nigga woowee ma père ma woowee la sama doom booba léegi maa ngi koy teg si rimu xorom ba léegi nigga dam koy teg ba léegi di ko teg ba gaa yi naan maa fi nekk comme daab xorom si cin safal ko ba léegi maa ngi koy teg si riimu xorom safal sa cin beeg Tupac maa ngi lay jox rim ci Jordan
kepp microphone bi dégg benn riimu Jordan bu dof la duggee si man nigga dew fi jug de daanu man de maa ngi sol de Air Force soru ma de Jordan boo de yaa ngi tiit de gisoo fii de yow de door daan fii de doo fi am ndam parce que maa fi nekk li ngay def de mérité woo ko parce que doo fi daan kenn maa la dàq rap de boo ma sóoree naa la daan Césaire yi simmi ko nga sànni ko fa ay tee ko microphone bi ba léegi nekk si riimu Jordan boo de yaa ngi may saf de mooy benn boo de Jordan danga njool de loo de jekko moo de basket jekko si rap jëlal bal bi sànni comme de Jordan boo de dofee duggee si man nigga dama lay daan maa la dàq rap te ku ma sóoru naa la daan man la ball ñëpp laa di daanaat fii ku ma sóoru naa la jox de daal Jordan nga solaat ko fii. Wadeisan, merci beaucoup. Gis ngeen li fi jaar, ça a été vraiment gars yi cool na. Tupac le boss from Pikine 700 ki nga xamante ni moom mooy Général Side from Léona. En tout cas, ça a été vraiment joxante la loxo. Merci beaucoup. Votez pour votre candidat en mentionnant son nom plus son numéro dans les commentaires.